نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تهلم ولم ترمي فرهنين مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا لا اله الا الله Ah!
Ah!
إني أشقت أما أشاك سلام قصة بشرة تجاري مدينة مكة الواقع جفاك ستفل ميرا إن لم تكن لي عاذرا فاقتيبا لك من إبادي فاقر لزلام كسب شمع تجار نلمي ستفل ميرا شريف إني محب أما أذات جمالة I'm
رفيع الذكر والأشهر مجمل علامة دراكة تقامة قطبي كبير لديني مكسيخ قطب الكبير في باره حقيقة قطب الكبير في باره حقيقة سيوي قطب الكبير في باره أنا صدري صدري أرسل قطب الكبير في باره حقيقة أنا صدري Oh,
نجاتا من كل ما نخاف نزار وتلا خمسنا يا حسين أدرينا بجيب يا ماتنا يا مضي نجاتا سلم نخاف نزار رسول الله نهل لنا وفي الأرجاء دونا فاستهلا وشفى الملائكة يا قائلا رحمة الله شهداء أي سيدنا سبحانه لولو قرم داري وعداء إنه يجي سرقان حتى بروم القيصر البناء ومصدين وساء وقد قيل إن قدوه لجدي الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الخلق وامام المسلمين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاه والسلام دوغ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جيجي السلام عليكم دلا كورني فاي كور جيجي السلام عليكم يلا تربي السلام عليكم يلا السلام عليكم واحد اللي خي جو دلا جيلي جمدي على يسري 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 ممكن بقول ñu ko dawe ñepp xam na yéne ci gambo gi la waaw dem ko corona ci sonara yi baaw corona ci sonara yi yalla yalla gëreum moko def legi da ngay tarbe té dañ ko taw ak daw jek ak ay hal yu bari ba yalla tobal ci mbaxam ñu téré ko ren yalla yalla gëreum guddigi jeex na ko nopi waye nak jeexé na ci jamm daalaka lañ warono wax lepp dañel na lepp waxu ci buddu keur cheikh mohammed mustapha touré daalako kon dañoy waxat fi du beuri ñu ngi sant yalla bu baax da présenté kat ñi nga xamé né ñoo ci yow ci guddi yu ñun tubi sallallahu alaihi wasallam ki nga xamé la bo nek ci bamba muy serigne babakar touré kenn ku ne da wax ci lambañ ne serigne babakar touré yenn fi yag am deugul waxal len waxal len tewal wa daru riwat yeb tewal mat nasran yeb tewal harafat yeb tewal kep ko sa touré gëna jëfëte señ bay Cheikh Mohamed Abdul Habib borom ha
Mustafa dipé bis bi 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 bis bu makki bi fatou barakallah waaw gambo nak kudul liggeel yalla warul likoy tuddé ko xamna nekko di yegudu ci diina warul lay tuddé gambo waaw nak gambo miram yuñu la ki xamé rek néwor da bay ci tolo yuñu tuddé nak kenn warul lay tuddé gambo waye cheikh mohammed la yuddé héré dañu tuddé ko gambo deug deug ci ndigalu serigne mustapha pure waye la loxey jox waye kon ñu sopp serigne mustapha loxey jox rek la yi rek waye la loxey jox tay yu ko yeen xol dama tax ñeen xam na ci gambo ngeen ne na bir bi yëngu deeng nga man xam na li way wax jaru ko sax waye ñi fi ne dañ ko jaru yëneñu bi nako jar nako ala ñi sëriñ jar way ñu ñu jëfëti ala ñi sëriñ waxiw ma sama kaddu sëriñ mustapha la na waxe musumay taxaw fi waxe ni sama kaddu ak ma taxaw fi jàkkarlo yëpp kaddu sëriñ mustapha la na waxe su rafeté ci mbaxu yàlla la ak yërmaa dem ak mbaxu sëriñ mustapha maanaam lépp loo xam ne njuumtale rek ngir jëmle mat ci doomu adama rek la jëmle doomu adama rek moo mat waaw waaye li ma ci jublu mooy xol yëpp sedd ma defee ko nam waree ba kenn ku ne soo demee du sikk dara fa tabarakallah loolu la yàlla ñu koy defal Serigne Moustapha ci gàmmu gi xam ne te daayiratul muxlisina wal muxlisaati bu parcelle asibi bu Dakaru sax bu Dakaru ndax daayir bi newul parcelle rek waaw bu Dakaru ñi am pas lool ci wàllu liggéey bi ci wàllu sottaat de xelaat ci wàllu jëf ci wàllu tëj seen palaage bàyyi seen yitte lépp guddi gi jaral leen Cheikh Mahamadou Moustapha leen xamal na seen sant xamal di leen gërëm mu leen wax jërëjëf ak yéen waaye nag dafa wax ne lu ñu waay def ci guddi gii doo ko rëcc tey samedi la da gàmmu gi suba dimanche la nee na ñëpp lañ dem nele wi waaw suñ xëyee dimanche suñ Moustapha moo wax ñëpp lañ dem nele wi lundi la ñëpp dem fa yegg ci moo ko wax mais loolu jàpp ko bàyyam ñaan na ko ci barkee bàyyam ak maamam waaw xam ne jëm daa yutul xaasi yee la wal xaasi aati xam pas lool na koo liggéey na koo sottaat de xalaat na koo jàppalante na koo dimbalante seew ma ne gàmbu gi son nañ ci de daayratul sakirina wa sakirat daayratul qasiina wa qasiat son ne ci bisu baax a baax a baax a baax fa tabarakallah si Moustapha ne sant neen gërëm leen nee na waa kër yaayam waa kër baayam bay alaaji ñes waaw ak soxnaam suñu yaay Fandaw si Moustapha ne sant na gërëm la ndax ni ngeen koo teeroo ganam xat mu jot ba xam mu jot mii gën da kontaan xolam da gën da sedd nee na mu ngi sant da gërëm waaw yéen ak njaboot gi ñëpp waa góor Pande moom dafa am gànt ren dafa dem ci beneen programme waaye xamal defi njabootam Alhaji Serigne Fane ak ñeneen ñoo xam ne tabaarakala suñ joxee rek dana mel ni góor Pande taxaw fa tabaarakalaaw waa Gambi comme ni nga ko waxee woon rek Mor Gueye ci Gambi Mor Cissé ci Gambi Daouda Ndiaye Hamad Bitey ñëpp ci Gambi fa tabaarakallah ñëw nañ ànd ak délégation bu mat sëkk jëmu dem ca Gambi Bintou Sagna Rokio Touré ñëpp ci Gambi ñëw nañ fa tabaarakallah Mara Ndiaf Serigne Abdoulaye Tall waaw Jimba Ndiaye ñëpp ñëw nañ fa tabaarakallah ñooñ waa kër Mame Khalifa Ndiaf neen ana Serigne Abdoulaye Tall Serigne Abdoulaye Tall ñëw na Serigne Abdoulaye Tall waaw kër mu góob ñooñu waa kër Mame Khalifa Ndiaf neen Serigne Khalifa Ba Serigne Cheikh Tidiane Ndiaf ak Oumayma moo leen di xamal ñu ànd ak délégation bu mag fa tabaarakallah démb ci ay timis rek mi ngi jokkoo Cheikh Mahamadou Moustapha moom Khalifa bi waaw Mamadou Touré Bour Pessi Ngène ak waa Pessi Ngène ñëpp Imam Bak
la jajo oustaz mak mahamoud cisse ñep ñew leen serigne cheikh tian sar ci kaolax ala habibi lazitil madi wal karami wal rusul wal anbiya wal awliya uturran fi bahri
Rahman, ratu samawati wal ardi nuhibbu jaz ke
الله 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 mune seri alhaji ali ndjay bay serigne mansour ndjay moko woyon cheikh seydil hadji serigne touré ba moy dem makka mune deg nga lam ko wax mune ko neuy ma yonen bi ne ko sopuna ñew tok fa mom ndax dom bu jubé roy ca bayam way wallahi ne na roy na ko mune lol la ko waxon musaba mune ko miskini makay xam nañ bi mune tay ñom miskini makay xam nañ kan mo ñew ci mu ñom ki gëna tabe ki gëna tabe hatim tahi mo ñew ci ñom mune kom ku doon miskin sa ñak di xna tay mune ko nak dama bëgg ñak gi nekk ci rew bi la bëgg mu jex fi tak mune mo tax mune nit ñi xawon na ñoy xalaku waye li ko doon defal nga ñu ko mune ko tour yo bekkoro ara bu fi nekk xamal gi nit ñi bor garab yi di ko di jaay tan ci bu mi def koy hen nit ñi rafé melni ki bay lolu lepp dañ na fi ren nit ñi xawon na ñoy xalaku tour lañu bëggoon defal nga ñu ko ko ihen di di rafu le bamil ni ki bay lolou lepp den na fi ren len ko le terna weru ko ko bon du ko war sayduna omar mi ko fal hay bu la yele ak mir xam ak be ko dañ dele be ko ki deug na la wax be ko ki deug na xalis xam na Yeah.
fini rapodel na kabeda si dodu ba ne bukul fu fini rapbe amal rewde wadi yow ke zambi ka ture ya ne sun di pite ya de ba ke ke mudula ta ebe ta be ya dinu de garde ma bu nga ba ya allah na yo de buri kay mo xam na jilaay ya de bur ba wek na jilaay ya ma ma ba def li ma def bo yoro maqam ba daw ya la bur bi na ko mil ku ci gamu na wa li ma wa ma mu jo ba def li ma def bo yoro maqam ba daw ya la bur bi na ko mil francs kuko joxo 1000 francs duko joxe
Yeah.
Nasimay, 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 nas
I'm